قصيدتي فقد قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فقد قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام كرامتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muhammadul Muntaxa alxalifatul aam di taifatil muridiya di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di ndokkeel jullit ñëpp rawatina murid yi ci bis bu tedd bi nga xam ne moo dëgmal muy bisu màggalu Tuuba di ñaan yàlla mu dugg ci alhamdulillahi rabbil alamin ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. ni ko suñu mbokk moomu sàkkoo muy suñu Cheikh Fatma dafa bëgg ñu jëmale njàngale mi tey ci jaalibatul maraaxib di xasida goo xam ne yàlla dogal na murid yi bëgg nañ ko lool fi mu ne di xasida goo xam ne turu wi wund na lu bare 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 ndax jaalibatul maraaxib li muy tekki mooy li nga xam ne mooy xëcc xememteef yi muy ñëw nit ki ay bëgg-bëggam day bari moo tax mu jàmm ko ni maraaxib yooyu ñu bëgg nag lu ci nekk su ko dee jàng te sellal ko tur yi mooy wund ne mën na ko xëccal yooyu muy ñëw jaalibatul maraaxib mooy liy xëcc jàkkuteefi nit ñi ak bëgg-bëgg yi fi aajilin ka aajilin li raaxibi fi aajilin ka aajilin li raaxibi bëgg-bëgg yooyu moo xam ci àdduna la jëm wala ci ëllëg àllaaxira la jëm moom moo tax mën a ñaari yëpp bu ci nekk jaalibatul maraaxib daf koy xëcc. ki nga xam ne yeneen xasida yi noonu lañ demee bu ci nekk daf ko woy jëmale ko ci dara ci yi nga xam ne moo ko tax di woy moom sëriñ bi waaye bii daañu ci ñëw ci kanam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg limu bayit yi bu ñu ko xoolee mi ngi nekk ci 536 bayit juróomi téeméeri bayit ak fanweer ak juróom benn ci ni ma ko nattalee mën naa am nag wàññi bi léeg-léeg nga juum léeg-léeg nga kii waaye xam naa ne du sori lool daal fi mu ko taalifee itam mooy Ceyeen loolu moo gën a siiw donte wax nañ ne itam taalif na ko ci géej gi ni mu ko defee ci yeneen xasida yi ci des nga xam ne bu ci nekk am na rakk fi mu ne wala am na mag nga xam ne yim defoon ci géej gi yëpp bu ñëwee daf ko taalifaat moom ñi dafa bokk ci yooyu xasida googu nag di jaalibatul maraaxib lu mu delsee ci géej gi ba nekk Ceyeen daf ko taalifaat moo tax soo xoolee wayin wi noonu lay nuru ndax lu ñuy wax lu soom maa laaya san ci la ko waye loolu nag ñuy jàng balaaxa ñoo koy xam ci ginnaaw gi yëpp lu soom maa laaya san la ko defee moo tax kon daf ko taalif ñaari yoon mu ngi ko taalifee itam ci baxru bi ñuy wax baxru rajas mooy baxru boo xam ne yi ëpp ci xasida yi moom la leen taalifee mooy mustafilun rek ba muy juróom benn yoon nga xam ne ñett yi mooy wenn xabb yeneen ñett gis ñu weneen xabb xanaa ci mujj ga daal
soppi na baxru bi moom mu nekk baxru basit mooy fu ñuy wax naan yaa ma amarta zawil islaami kullahuma foofu moom baxru basit la na xasida ga jeex waaye lu ci dul lool rek ci baxru rajas la ko def ni mu ko taalife nag nga xam ne wax naa léegi ne li mu wund mooy salaatu ala nabi waaye ni mu ko defee day nu am solo ndax dafa indi daanaka turi yonent bi yépp indi na leen turi yàlla yépp itam mu indi leen ba noppi nga xam ne fu muy julee ci yonent bi day njëkk a indi turu yàlla wax na yàlla mane ca noona maanaam turu lam muy defee yow miy def nangam bu ko defee daal di ne ko jullil ci yonent bi daal di indi aw tur ci turu yonent bi bu noppee daal di ñaan soxlaam defal ma nangam wala mu wax la ko yàlla defal ne defal yow mi ma defal nangam su ko defee itam tudd ca saxaaba yi bu julli ci yonent bi da ciy ataf saxaaba yi da ciy teg saxaaba yi ñoom it bu leen tuddee wax seenu ràññiku maanaam loo xam ne ràññikoo nañ ko wala seenu melokaan noonu la ko ràbbe daal nga xam ne day julli ci yonent bi tudd turu yàlla bi ci ay wenn ci ay turam julli ci yonent bi daal di julli ci saxaaba yi buy julli ci yonent bi mu seet wenn tur bu bokkut ak moom njëkkoon a tudd saxaaba yi mu indi wenn melokaan bu bokkut ak moom njëkkoon a indi bu ko defee daal di wax la ko yàlla defal wala ñaan lu ko yàlla lu mu bëgg yàlla defal ko ñu ko xoolee li ci ëpp xasida gi noonu la bindoo gis nga salli wa salliman yaa nasiru ala allazi sumaatuhu mansuur wa alihi wa sahbihi al ansaari yaa xaafid al muduni wala ansaari gis nga yaa nasiru muy turu yàlla mansuuru turu yonent bi wa alihi wa sahbihi al ansaar gis nga ña ci dooni maanaam ansaar ci turu saxaaba yi la bokk wala ci melokaani saxaaba yi salli wa sallim yaa munira rahma alal musamma bi nabi rahma wa alihi wa sahbihi al muhajirin wala yahab kawni surara shakirin gis nga julli ci yonent bi yow mi nga xam ne yow yaay joxe yërmande yaa munira rahma jullil ci nabiyu rahma gis nga tur yonent bi nabiyu rahma da ci bokk daal di ci daxañ saxaaba yi wa alihi wa sahbi daal ne al muhajirin ci melokaan yi saxaaba yi doog a ñaan nag wala yahab kaw nii surora shakirin noonu la ko topp moo tax kon xasida gu am solo la yoo xam ne ni mu ko kii indi na lu bare indi xasbunallahu nil wakiil indi yooyu yëpp bu ci nekk mu décortiquer ko araf mu ne mu jël ko wax ci lam cee wax boo xoolee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim da ko topp araf par araf bu ci nekk mu ñaan ci musul ci wal takfina bi alifi taawuzi maa yustahazu minhu yaa muhawizi a'uuzu billahi mina shaytaani rajim yi boo ko tàmbalee ci alif gi musal ma ci lépp loo xam ne des na ko muslu yow mi nga xam ne yaa may musal waaw léegi jàll ba a'uuzu billahi mina shaytaani rajim jeex mu indi bismillahir rahmanir rahim moom itam jël baag yi tàmbale ko ci ba ca mujj ga ni mu ko defee ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa hab lana bi haqqi bàyyil basmala wa siini wal miimi surural kamala gis nga daal di moom it topp ko bam jeex ñëw ci xasbunallahu wa ni'mal wakiilu moom itam noonu la ko toppe bi xurmatil hasbalatil maniha salli ala man jaa bi sharia gis nga jëmmi baatu saytaane bi mu doon musul sax dafa jël baat bi moom itam jël araf bu nekk
mu indi ko muslu ci. waaw wa azhibanna kulla shaytaanin marit bi alifi shaytaani la naxwi yurit. waaw noonu baatu shaytaan bi mu topp ko xaraf bu nekk mu muslu ci ba mu jeex. mu mel ne baati xasida yi itam maanaam jëmmi li muy wooye xasidaam yi nga xam ne baat yi muy jëfandikoo yi ci ëpp indi na ko ci jëmmi xasida Jaalibatul Maraaxib ndax bu ñu xoolee ar nazmu bi tekki woy dana ko jëfandikoo lu bari indi na ko ci biir wa alihi wa sahbihi wal tajali za nazma akbara ridan yan jahili gis nga nazm defal woy wii mu nekk ngërëm li gën a màgg boo ko defee dana defu noonu moom itam gis nga léeg-léeg nizaam dana ko wax ba tey jublu ci xasida nizaam moo nazmu sore wuñ waaw wa sax bi wal tataqabbal wan nizaam gis nga nizaam la indi foofu baatub xat dana ko wax lu bari ci xasida yi jublu ci xasida moom itam gis nga ko indi na ko fii wasrax bi xat yi sadra man taallama xat baatub xalam dana ko jëfandikoo lu bari gis nañ ko jublu ci xasida yi mooy li mu bind waccal bi jaahi ridaaka xalami baatub kalaam dana ko wax jublu ci xasida yi moom itam waccal kalaamiya bihi xayra kalaam baatub taalif dana ko wax jublu ci xasida yi waccal tawaalif yi suroral ulama waaw defal sama taarif yi muy mbégtam borom xam-xam yi gis nga baatub kitaaba dana koy jëfandikoo di tekki mbind ba tey bi kitaabati ya rabbi kulla mutaalihin li wàcc rabbi noonu mu ko waxee dafa njëkk ne sama xasida gi nag ci tërbiya képp koo xam ne daf koy jàng te yàlla rek tax wëlbati ko waat indiwaat baatub kalaam boobu ne bi kalaam yow bil ishaara ihdi muridan yadlubul inaara baatub kat bu mbind dina ko wax jublu ci ay mbindam xasidam ñu koy taalif ci géej gi sëñ Moussa Ka nettali na ko nee na daf ko jël bi ñu ko taalifee ba noppi sànni ko ci géej gi na nga xam ne ni la jësool yi defoon ci Dalaa'ilul Xayraat ba xam nangu nañ ko wala nanguwuñ ko waaye bi ñu ko sànnee ci géej gi ñu toog ab diir xam naa mu mel ni benn gendarme bu ñuy wax Moussa moo ko gis for ci tefes gi wala ci biir géej gi xam ni indil ko sëñ bi mu mel ni nam ko bindee woon dara sikku ci loolu di xar baax bu mag a mag a mag muy xasida gu yéeme boo xam ne ñëpp xam nañ ne li ñuy wax jubal ku bëgg a jub gaaw na ci lool donte yëpp it nag loola ma nga ca waaye gi moom ràññeeku na ci lool wax ne ci biir ñaan ne wo bi kitaabati ya rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi sama xasida gi yow suñu borom nañ ci tërbiya képp koo xam ne mi ngi koy jàng di ko yër te yàlla rek tax kon xasida tërbiya la sëñ Basiru wax nañ ne daana wax ne moom xasida gi ku bëgg jubal ak goneem nee na moo bokk na ci li ci gën a gaaw jox ko mu di ko jàng bokk na ci ay ràññikoom moom xasida gi su ko defee wax nañ ne bu mujj bi ñu ko taalifee sëriñ Balla Fally Dieng moom la ko waaw mu mel ni ñaan na ci itam ci xasida gi képp koy jàng te bëgg a jariñu yàlla jariñ la ci multamisan min maliki an yanfaa biha allazi yuridu an yantafia kon loolu lu am solo karamati xattu yadi fi xidmati almuayyadi wa kaana li bil afyadi allahumma lil karami daarul himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu